bépp bakkan bu ñam dund dana ñam dee bu des bosam suñu borom aar na ko ci loolu mucc na ko ci loolu. mooy maam Touba la rek. Sëriñ Touba moo ko wax. waaw te man xaalibam laa wax mu laaj ma ndax wax ji da nga koo gëm ma ne ko gëm naa ko. gëm nga ni moom du dee. waaw léegi dama ko gëm waaye man la tax ma gëm ni du dee. moo waral may laaj ci question bii nii. jànguma alxuraan maanaam damay jàng alxuraan nag mais wàcceewu. su may jàng alxuraan su ma gisee benn aaya su ma rombee daal di dem traduction bi bon kéem nuñ ko traduire rek ma jëm ko jàppee noonu. mais ci aay gi suñu borom mi ngi wax ne maanaam bu leen yaakaar ne ñi dee ci yoonu xare dañoo dee. ñooñu faatu ñi ngi wetu si seen borom di dund ci ay xéwalam. léegi balaa ma lay bàyyi ko tontu moo foofu suñu borom maanaam suñu borom précisé wul bal xeetu xare la te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu xaree ba xare bu mujj bu mu def nee na saaba yi maanaam wax na saaba yi ne leen jixaat jël jaasi te gor bakkan faat na léegi jixaatul nafsi moo fi des léegi may laajte nag maanaam ki nga xamante ne maanaam jixaat nag bakkanam ba faatu ci loolu waxuma ni kenn moom la nag waaye dama ne képp ka nga xamante ne tey jullit la te xëy nga ak sa bakkan ba faatu ndax deesu lay dugal ci biir aaya boobu noonu suñu borom fi mu ne ni dee ci yoonu xare deewuñu waaye ñu ngi seen borom maanaam yaa ñu dévié ci beneen débat parce que ñun tey débat léegi Cheikh bi tontu ko foofu mu gaaw parce que ñoom lii dañ koy laaj chaque jour tontu ko mu gaaw yaa ñu yóbbu ci beneen débat quoi parce que suñu débat moom mooy gis yàlla ndax jaseen dañuy gis yàlla ndax lépp yàlla loolu mooy suñu débat ok waaw man gisu yàlla xol moom man laa gëm moom xaw ma gannaaw de am na dudd barsaak am na dudd barsaak am na dund barsaak daa am kon ay boobu foofu lay dugg. non damay laaj ndax dund barsaak am na. am na waaw. ok dund barsaak daa am ñu mu yàlla ñu ko jagleel wala bépp doomu aadama day dund barsaak. bépp doomu aadama bu faatu bu duggee barsaak dina dund. dina dund ok la moo tax ñu bëgg a jagleel loolu ñi nga xam ne ñoo dee ci yoonu yàlla sëriñ si. non déedéet man waxuma ba tey waxuma ak sëriñ man waxuma ne sëriñ si dañu koy jagleel. xaaral. waaw. bu fekkee yàlla dafa ne laa tax sa mën na lazina qutilu bu leen jàpp ñi nga xam dañ leen comme yàlla saxal na rey mooy dee nañ yàlla saxal na dee bi wala dee dafa ne qutilu da leen rey fii sabilillah qutilu da leen rey fii sabilillah mooy ci jihaad ci yoonu xare waa xaaral mu ñëw ci xare lañ dee ci xare yàlla dafa tudd ku ñu rey ci xare benn yàlla saxal na rey ñaara bi sëriñ bi deewul ci xare yàlla aaya bi dee ci xare la wax da ko préciser. waaw dama ne yonent bi sax dama ne yonent bi waxaara ma ñëw pour ñu lii du thème bi dañuy te xam naa ni tam ma def fi ay 10 minutes loolu laay bañ dama bëgg vite fait tontu la. waaw fekkee dañoo ñëwaat ci waa Bawol nag bu la neexee nga ñëwaat. mais moom kay 30 minutes nga ko waroon def après mu yónnee la benn boolu laa cir rek. non garaawul jox ko jàll yi. léegi non naka jël moom mi nga xam ne dafa gëm ne moom dee amut ñun gëm nañ ne dee amut. léegi yàlla xam nga saxal na ne dee am na comme où est le problème pourquoi ñu naan moom sëñ bi dafa ne moom du dee dafa ne wa anna al mawta allazi kaana mutawajjihan ilayhi dafa ne maxaa tawajjuhahu ilayya dee bu yàlla de kul def sin zaqatul mawt sëñ bi dafa ne loolu yàlla effacé na ko ci ba waa ji fu mu ne jëlee na débat bi si bàyyi si yóbbu ko si léegi bu ne woon moom sëñ bi bu waxoon ni maanaam du ma dee yem fa ngeen mën a wax noonu lii la ci nam mais dafa ne dee bu yàlla wax ni kullu nafsin zaa'iqatul mawti loolu yàlla effacé na ko ci man loolu wax kon leeral sax te loolu dafa wut ak ay alxuraan wut ak réalité yàlla dafa ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti kullu man alayha faan ku nekk ci kaw suuf da ngay dee aynamaa takuunu yudrikkumul mawtu foo leen munti ne dee da leen fay fekk wallaahi te réalité wane nañ nee na ki ngeen di ziyaara Touba kan la. ki ñu ziyaara Touba. kan la. waaw baax na mais su ma mënoon am sa numéro nag su ma mënoon am sa numéro dinaa jël de. waaw baax na envoyé ma message sama TikTok. day envoyé message TikTok bi incha allah dina la jox numéro. incha allah. ndax su yaa ngi leen naxee garaaw na subhanallah. ñaan ngeen partagé vidéo bi bu baax ngeen tapoté ko ñu leeral dëggu yàlla bi.